Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk internet ci mang leen di nuyu di leen ziar. Ah di leen jox seen yegg way bu baakha baax. Di leen fassiyene tegal tay ci kom ci jeun bu am kom dal la leen fassiyene togal. Voilà, légui nak sama ci kom bi sama koy togg di may soxla jeun buñu firir ba paré tuti jeun buñu firir ba paré amona fi gis bu ma firir muy ni firir nako ba paré am fi kom fumé am fi sama tomate concentré am fi sama nokos bo xamné poivron oignon vert persil chinois am fi sama kong fumé sama guedju kong am sama tomate fraîche am fi soble am nak fi yoxos am na fi crevette am na fi touffe ak yeet bu sew hein carotte navet batañsé am sama manioc chou sama citron ak sama piment kanji bi pour bisap bi la ha diñuy def beugëc dal bisap baangi ni am fi suñu ay diuti bi legui ni la ko fi def wala mo remplacer dewlin bi legui nak dina ci dossi sama soble ak sama touti tomate def sama nokos wala def na tomate et def na soble def tomate awu ko mo diuti la do ko baye ba mu sans bu baakha baax sama tomate sama sable la fi def tout no ko legui nak dam ci def dama xaar touti sable bi la ma def ci sama tomate concentré voilà légui dama ci def sama sablé lax ma légui dama ci def sama tomate concentré def sama tomate concentré daal di sandi touti ndox bayiko mu fer def ci sama guedj bi bon ma def ci nak sama hein yoxos yoy la def fi ma da di ñuluk dëna bi ma doon debbe mom la lay indi ni sotti ko ci ma daal di ut sama cin voilà sama ñankatan ñor na may xaar tuuti rek après ma tegg ñu daal di defal bëgëj bi daal di togg bëgëj bi yeggale sauce bi dama koy ub bàyyi ko tuuti mu bax léegi na bu baxee ba ñor ma daal koy wéej bokk bolli ci ak piment mooy nokos bi daal ci def kaani daal ci def poivre daal ci def tomate def ci piment vert def ci ay def ci soble
amé nokos bi mom may soble bi wara dem ci sauce bi wala li may soble bi wara dem ci sauce bi wala yi sawi yi sawi touti mo ci dess mu ñor légui nak patay sa bi mom dama koy setti parce que dafa gawa tass ci tout la li ci ne jël mo fini lon ba paré sama jël ñu fini lon ba paré la fi def sable bi la ci sable bi amna poivron oignon vert persil chinois poivre ail am oignon am pain amna lepp ak lacc legui suma ko defé ni damay wañi gaz bi bay ko touti nak ba sable bi ñor ñanga tan bi ñor na légui ñi xor soos bi ba xam fan la toll na soos bi tout ak dess na fa ñu ñi gis na dara du tass boko defé rek da ngay wañi gaz bi buy saw yi demé ba nga xamné tout ci mo ci def mu ñor da ngay dal def jëni parce que friron nga ko ba paré confirmé bi aussi presque ñoron na légi yi sew yi bu dé bé nga xamné touté ci mess pour ñor rek nga dal koy diggé def soble bi da fay am ndox bi dina ko ñoral da ngay wañu feu bi rek bay ko nank nank muy ni presque ferme da moy de 5 minutes sax ma téggi té darul xéñ na neex ma sha Allah neex la dé ma sha Allah togg leen ko nak li mom plat bu neex la ma sha Allah légi fu mu nekk ni ñank tam bi paré na sauce bi paré na légui bisab bi lañuy dem xol bu ñoré ñu daal di koy riij rek daal di def nak daal di servir nak ma sha Allah fi ak 5 minutes rek dama koy fay insha Allah téggé da ñor na légui dama koy génné pour riij ko voilà sama bëgg ba nga ni paré na ñu daal di jall nak ci présentation voilà suñu ci confirmé paré na voilà ñu ngi ni nak defa nañu suñu bëgg bu koy accompagner sauce ba nga ni voilà ma tek ci benn teul gis rek def ci confirmé bi ak samay légumes légi nak ma ngoy may sama bép abonné ma sha Allah hein ni ma suivre de près et de loin yépp ma ngi len koy may di contane nak ci ni ngeen di abonné ni ngeen may suivre vraiment di len ñaanal jamm di len wax nak ñi joxewat dig dajé ba benen yoon ak yeneen fam ci seen délice merci.